Amin. Bitu loxo job la seen bay tudd bitu loxo job
mais c'est bien que le bâton de Mikiti Palbi. Palbagi. Mambra Djema. Midur Mambai Ablaïdo Moutel Madame. Agoromi. Akhtar Moutel Madame. Bradjama Reklendur. Fitin Joben. L'ab double c'est le bâton. L'ab Mamma. Mamma ne fait pas le mam la petite commande. Fatou Barakala, Kermadou. Mais c'est bien que c'est le mam. Mais c'est bien que je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Mais c'est bien que je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas mu ñew sant dekk bi fatou barakala dekk bi nga xamanteni ñoben mbayen bi ma joge ñoben mbayen li ñew sant fi ci ñoben ñu tuddé ko ma dom maato borom jinn ma dom ma sen mam nak li tax mu tuddu jinn moy té lon jambar jo xamni fatou barakala jang la jëk def man alcorane ba wër téré yi way bi wala ma tuddu waté nak xare am akum rew sen mam ma dom bato dafa xex ba mom momel gi mu mo wol bopam kol bu gel wote ni rek la wara mel ibrahim bit lo xamante doori di bari de mbako baye mbaye ablay fatou barakala ak fa dom tel madam mais bi ge sen baye sen mam nga bal mais bi ge fatou barakala mo jur bit lo xojo mo jur ibrahim mu tel madam mi na nak lu ko gele mu tukuli fi Angbay Fatou Barakala ak Ablaye Midur Mamidur Mamidur Iliman mi tok ak Aladji Gore ma tan dakaru Ablaye sen ba tuddu mo doble ba am tuddu mbako ba bit lo xamu tel ma dem mini do be legui noppé guñu ak Ablaye mi dañ doy be legui noppé guñu may ci bigu mo ngol ñak ngay di mar nak pem tegu fa ñay mu ñu xaram ñay ak mo mori aram ñay ci ñoo ñoko de ko la tan gol sen mam mu nga dëkk bi naan ñoo ben naxar la fi bayyi waaye bayyi fi gàcc benn yoon mais si biige ma ca doole ju bari de Ablaye mi nii jooy bi la ko noppeeguñu sa baay tudd ma ko baam fa Diop yaay fa sekk ma naan dimbali fa Dakaru ak baara mu teel maa dem fa Diop la ñu woyee seen yaay naxar la fi bayyi waaye bayyi fi gàcc benn yoon waaye mbay ma daan fekk dëkk bi naan Diwaalo bayyi Pap Diop mi nii sa bay kàddu ak Maa Samba mbay la seen baay tudd ma ko baayee Maas ang jase ibrahim bitu loxol sen bay tuddu bitu loxol baam tuddu bitu loxol mais bi ngay baam mais bi ko mo ngol ñak ngay di mer lak bëm cengu fa ñay mu ñu xaram ñay ak mo mori aram ñay ñoko dekk mu la tat ngol fofu rek la ko dekk bay gu bay alhaji talimi taw mi jëk juddu jëk baax Alaaji sa baay naxar rek la fi bàyyi waaye baay fi gàcc benn yoon kor ku ma loobu mii dëgg samay kàddu ma ñu fekk dëkk ma naan Dakaru Alaaji seen baay waa jërëjëf dañuy ñaan dañuy ñaan waa Jiwal ana waa Jiwal waa Jiwal ñëw leen fii ngeen ne peut une présentation parce que dañoo bëgg bon mu leer su ëllëgee groupe WhatsApp bi dinaa leen ko leeralal ba mu gën a leer waa Jiwal bëgg ñoom ñu ñëw fii def seen présentation kan moo leen koy defal waaw kii mooy Njoogu Diop na ku baax a ngi nii salaamaaleykum may leen ma nag benn aawa bu mu tàcc ndax moom moo leen di sonal ci WhatsApp bi waaw salaamaaleykum mbinde seytaan rajo salaamaaleykum mbooloo mi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant merci waa di leen ziare bu baax di leen ñaanal jàmm xam nga émotion bi moo ñu xaw a jàpp tuuti rek waa ñu ngi nuyu ñëpp képp ku fi teew ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen ziare di leen balaax te di leen balwaax yàlla yàlla boole ñu jégal di nuyu sunu papa Baye Mbaye Diop borom dëkk bi
ak ñimuko bokal ñepp dal di nuyu wa ndioben gi yep vraiment di ñaanal nak suñu mam yi xamna ño santion dekk bi te baye ko fi yalla yeureum len xar len aljana ak seen njabot gi nga xamne ñepp ño len fek ñi fi desit yalla baye len fi may len guddu fan ak wër dewat na ñom suñu kilifa yi fi tok yep ñu goor ñi ak ñu jigen ñi wa wax ji nak mom du bari man ñogu job la tuddu di doomu mbay beego wa man wa ñu pat ñu gorgolu rek ñu xawa deugar gorgolu waye mënul ñak ñun ñoo fi présenter njabotu mbay job ñun nak suñu mak moy pap job moy suñu khalifa général ci ëttu mbay job mom lañu tuddé mam bëra mom moy pap job moñu fi présenter mom moy suñu khalifa général ci Joal Fadiot bu wesso mass mu ngi ni mom man ma top ci mom su wesso mass Manyai, moi job ngot Manyai mo nek ni wa bu lolou eso ñu présenté suñu rak bu jigen muy Mori mom lañ tuddé suñu mam Mori wa mam Mori mom mo nek na le wa ñoñu nak ñoñ nak ñun ñi nak ño fi présenté ndax mënu ñëpp mënu ñu bokk no ñew wax fa deug yalla mais amna woli mom mo fa nek sunu mak mo fay sunu yaay di sunu lepp waaw mom mo fa ñu fa téwal comme mo fa nek dal place sunu ngoy ciun pap job mi di ne job ñu tuddé ko mam ibrahim mom moy sunu mbey job am nañ tamit aji job aji mom ñepp xam nañ ko waye mom dafa am ngante ñewul ak ami kolle tamit momi dafa am ngante ñewul ñepp nak mënu ñu bokkando ñew wa ñun dal ño fi présenter famille mbey job dekk bu ñox Joal Fadiot wa ñu yalla dafa def nak ñun fi rek la ñam wax fa deug yalla ñun jobel la ñam mom lañuy titre mom lañuy sagoyit fuñu dem dal ci aduna bi ñamono ñu yëkëti drapeau ñoobe yëkëti ko ci kaw diko titre ndax fami bu baax lañu vraiment ma sha Allah dal ba su ñun ñi dëkk Joal sax bo ne ñoobe rek danaka ñepp xam nañ ko kon nak yalla ak mbey job yalla ak mam ibrahim job mi nga xamne mom mo meñ suñu wajur bu goor xamuñu ko nak fekkuñu daram ci mom waye nak sante nañ ko gëreem ko ñaanal ko yalla ndax limu def ci ñun bari na trop donte fekkuñu jamono mit limu def ci ñun bari na wax fa deug yalla di ñaanal suñu mam kumba mi xamne mom meñ suñu wayjur bu goor momit xamuñu ko fekk wuñu jamonom ay deug ak jaar rek lañu xam ci mom mais histoire bu baax nañu wané mom lañu xam te mom lañuy deug ci ñom wax fa deug yalla ñoobe nak sante nañ leen ñepp di leen gëreum goor jigen mak ndaw sam papa ndiogu mi xamne mom lañ ma tuddé mom oyofal gisalul dara Joal luñu xewle balañ nan nangam muñ mo fa ñëkë jitu kon nak ñu la ci sante di la baax di la gëreum di la ñaanal ñu dund ba di la ter yoonu mak ci barke borom Touba wax lool dal lañ xamne mënogum nañ ko wax pour l'instant xamna nak ba ci kanam xamna du ñak wa ju jéggul nak ci émotion bi xamne xawna ñu laal tuuti xamna nak aaway ñoma xawa ciot waye graw wa jere ngeen jëf waaw jere jëf suñu ne mam Ibrahim Diop xel dem ci mam Ali Diop lolo tak wa mburitam ñi ngi leen di ñew fi ndax njabot suñu mam Mor Diop kon le présenter mo ex fi andawé noy wala soxna Diop soxna ban la borom baxa bi man de baxa bi rek mom whatsapp bi baxa bi rek la ko tuddi A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tamatu bismillahir rahmanir rahim. Egal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Man may soxna Diop, taw Mor Diop, Mor Diop bu Ali Diop ak Baba Mbeng. Ki top ci man dim Nogoy Diop, mu ngi Dakar. Ño bokku nday ak bay. Ki ci top moy Nday Diop Thiès. Ñewul. Ki ci topat moy Mari, yeen ñep xam ngeen ko. Pend Diop jogal taxaw mom mo fi nek fi ndom bay Mor ju mag ju joge mbour ki ci top Aram Diop mu ngi nonu ki ci topat Nogoy ñoo bokku nday ak bay ak ki nane Pape Ale ak Mara Diop ak Dan ñoo bokku nday ak bay ki moy Issa Diop mom mok Mbay Diop ak Ibrahima ño bokk nday ak bay ñuy doom Mor moy do seen waaw doom Mor Diop lañ wa legi nak ñun su wax deug yalla
li suñu xol da ci sédd torop ndax buñ tuddé ñobën rek man lima yegg ci sama yaram duma ko mësa yegg benen yoon ndax té dérëd dafa for dafa neex kon suñuy taxaw ci ñobën rek day am leneen luñu andal waaw ndax té réccu wuñu lo xamantene bokku nañ ci fami fami damay japp né légui manam ku ci bokku rek réccu nguko waaw réccu nguko torop ñu ngi contane nak ci ñi ñep ndax kenn ku ci nekk rek dafa am lo ci taxawé ndax té groupe bi bu ci goor ñi dé japp bay sagal jigéen ñi lén luñu den ko défal tay damay diri sama jéss né nak jogu waaw dama koy sol de xandaru ci sama kër ñi na ma da ngay bëgg dof may leen dafa sori ci ma du ben yéere bobu la am fuma juk dama koy sol bu ñu xamay leen day déré ci ñoobeen kérok fi la ko ñëk sol bi mu ko amé mu neex lool sédd xol lool wax ma yuma ko daf ma yéene dima ko défal kenen ak kenen dama yéene dima défal ñom ñep da leen ñor dañ ko bëgg kon li ñu na yal nañ ko éggalé ci jamm ak salam ci yal na raw li yal nañ yokku ba yekko xayna nak premier mo demé ni ndek xol xamné fami ñoobeen ëpp na li waye nak yoon yimul ci ben wañi bogu ci ben lay tambulé whatsapp bi nak kiko kéré mam défé na mo ñaanal bopam kenn ñaanal ko mo ñaanal bopam ndax li lu mu nek xalé mo mom mo bolé wat fami bi ñi tassaro won ñi démon té amuñu ko leen déllu ci loolu mo leen déllo ci wat kon nak yalla nañu yalla égalé suñu jamm wa salam wa jere jere soxna ci kaddu yi rafet yoy yi nga xamé mom la rotal kon itam ku ne xamné ñoobeen dafa yaatu kon dañuy jëppal kaddu gi wa Abdoulaye Ndand Modou Bey Ndiaye di jërbaat di lepp di doomu soxna Ndogoy Diop dina ci taxaw tuuti nag li ma ci leeral moom itam ku ne xam ne ne ñun Ndiaye lañu sant yéen ñëpp ñoo leen moom wax dëgg yàlla toujours itam ñun jarbaat lanu ñoom Ndiaye Ndiogou ñoom ñii ñun suñuy maam lanu parce que Ndeye Fallé ngi nii ñoom mooy jarbaatam ndax Anta Coumba moo ñu ci boole Anta Coumba jur Ndiate mu jur Seynabou ak Roqe ak seeni rak Seynabou jur son yaay kon bu ñu ñëwee ñun ñii nooy jarbaati groupe bi léeg-léeg dañ naan Modou Bey moom daf may wax Ndiaye ma ne ko yow sa mag la waaw sa mag la maam Anta Coumba moo ñu ci boole waaw kon dinaa ci ñëw ci leeral bu ñu sëti ndax xam nan ko ñu may ma tudd guddal parce que Ndiobeen yàlla mi ngi dogal ñi bi nga xamee Mirina Diop tas na ku ñu wax Mag Coumba Diop munoo meññ ñun ñëpp te li leen tax Ndiobeen mu mel nii mooy ay dong lañ ma sa nekk jaamu yàlla nangoo liggéey bi ñuy liggéey kenn mënu leen moo tax doomu Ndiobeen musul xalaat ñu bari dañ daan dem di ñëw di dem di ñëw di dem di ñëw looloo waral dëkk bi ñu bari desoon fi lu ñu dem am ñu fi toog waaye bu dul woon loolu kon ba tey jeex nañ mais seen jom ak seen jaamu yàlla ak liggéey bi jaamu yàlla ñëwee ñoo ca man kon tabaarakallaahu dañ koy jébbal kàddu gi rek moom itam mu wax ci tur wa présenté leen bu baax a baax auzubillahi min asseytaani rajim bismillahi rahmaan irrahim avant tout ñu tàccu DG directeur Diop Famille ñu ko ñëpp tàccu ta grâce à moom li bu amee maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tamit sama kilifa yi ma fekk sama yaay sama ndijaay jiital sama maam di ñaan yàlla yàggal seen taxawaay te bàyyi leen fi ndax seen dunit gi am na njariñ di ñaanal suñu waay dawla yi nga xam ne ñoo fi bàyyikoo yàlla yërëm leen taxaareel àjjana si barke yonante bi di ñaanal sama maam Talla Diop sama maam Ndeye Guèye ak képp kum fa nekk rek yàlla yërëm leen taxaareel àjjana waaw maa ngi wax nag def lu ma tële ndax wax si mbooloo moom yombul waaw man Modou Bey Ndiaye laa tudd xëy na ñu bari xam nan ma doomu Ndogoy Diop Talla Diop moo jur Ndogoy Diop ak Ndeye Guèye Talla Diop moo jur Ndogoy Diop Souleymane Ndiaye mooy sama rakk moo topp si man mi ngi nële
ak Mbenda Ndiaye Suleiman ak Mbenda Ndiaye waaw waaw yene bourou fi da nga na wara firi dama lay ñaanal nga dede baxna wa di rafet lu lepp di ci contane bu baaxa baax ndax li mom xayna lim nek premier bi rek mais atu njoben opna li mais comme ko dañi soga juk nak ki soga juk mom sa dox du rafet xayna dina soxé wante nak inshallah amna ci yakar dina gëna avancer inshallah wa mo nak sama wax mom ci mbolo dama ko xawatalé wa ma ngi ziar ñep rek sama di jaay bayuma kenn wa di len ñaanal yalla yagal seen taxaway ñom ñep di ñaanal sama yaay ñom xam ñom la fété wo mom ba ñep xam ko di len ñaanal ñom bi yalla yagal seen taxaway bu baaxa baax wa ñu and ak ñom rek di dem ci barke yaramte bi jere ngeen jëf xalé bu baax la deuxième mom da len ci ñew inshallah kon ibrahima job lañ wax ne moy wax ci touru wa dakaru Ibrahima Gueye wa nan sante job ba ginnaw suba rek waja ak Seigne Fallou tudde ko doomu tudde Ibrahima fatchu len ko way wa lima Ibrahima Gueye yow lañu djebal kaddu gi tay mom nanu sante job xam nga lutax waja dafa am dom ju tudde Matar yobbu ko Seigne Fallou nan ko yow la ko tudde man ko fallu mune ciel seigne fallu nako way way fallu wuyul way fayl wuyul way ba genn fi rek wuyul way kon ibrahima ngeen nane sante ge ngay ni rek mons billahi min shaitan tan bismillahir rahmanir rahim barke borom touba kon ñi ngi ziar ñi fi tew ñep rek ziar borom dekk bi comme niko bay ndiogo waxe di contente ci li am ni ñi ci contente bu baaxa baaxa baax di fateliku di ñaanal suñu wayjur suñu mam suñu turando muy Ibrahima Diop nga xam mom la ma sama baye dipé muy borom dekk bi kon ñi ngi sargal ñepp di ñaanal ñepp yalla defal ñu jamm man la Ibrahima Gueye dom ci Kumba Lawbe Diop waaw man nak amna mag buñuy wax Karim Gueye ma ngi ci bitim rew mourid mi ngi ni mo ci topu ndey tuti yalla dogal na mu ñewul mam faama mi ngi ni top mam jaar gay moy chat bu jigen mam faaw mi ni moy borom groupe bi xamna mom mo ñu gëna ki mo nekk ni mom moy mom xam nga moy rabu famille bi kon mam jaara ngi ki moy daba moy aawu mourid gay wax deug yalla bax lool meuna togg ci lool te mën ka joxe ma sha Allah na ko ngeen tacc mako bu baaxa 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 baax kon dal ñi ngi contante ñepp rek di rafetlu wa dekk bi li wax deug yalla ndax lu rafet la ndax ñun mom bëgguñu lul mbokk gëmuñu lul mbokk kon bu yalla dogalé ñu tew fi lepp ndax mbokk rek ñi ci contante bu baaxa baaxa baax di ñaan yalla li mu nekk yalla bu mu nekk suñu mujjel bi yalla bu mu nekk bu ñëkk bi yalla na continue téméré at te ñepp fekke ko di ziar borom dekk bi di ziar taala mi di taa ziar ñepp rek suma limé demay joom wax deug yalla dafa nekk lu rafet ndax man bari na ñoo xamne xawma le non ko melni jogu dimanche passé lañ fa dem fa yendu ko mu genné yéré dem ubi jesnier yu bes tax la genné jox mourid ñu waxtaan ndax lool dafa nekk lo xam lu rafet la ta dañ né suñ borom rebb na kuy dag mbokk kon ku koy dox rek yaang aw nga yoonu ngeureumal suñ borom kon ma ngi contane ci dëkk bi yëpp ñi fi nekk ñëpp di bëc ci ñom di ziar suñu yaay ji bu baaxa baax ndax amuñu luddul mom ndax buñ démé ba yalla diñu xir ñu ñëw ci dëkk bi grâce à mom ndax lu mëna xew da na la amo leen luddul ñi sante Diop amo luddul seeni mbokk kon bu yalla dogalé ñu mëna fi di ñëw di fi tew kon ñi ngi koy sante bu baax di gëreem ñëpp di ñaanal wa dëkk bi yëpp di bëc ci ñëpp rek man xeyna dama mënul wax rek mais contane nañ ci ñëpp bëg nañ ci ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp ñi fi tew ñëpp suñu borom defaleen jamm ak tawfé bark borom Touba jeer ngeen jëf kon jeere comme niñ ko xamé muy suñu doomu baay di Ami Diop man ma top ci mom magelu doomu baay la nak Ami Diop mom mu ngi né top mom moy Seydou Touba moy suñu doomu tante Aram waaw mom rek lañu am nak ci kuñu bokal papa mom rek lañu am kuñu bokal papa direct ci ñebotu mbay beego wa Ami Diop Ami Touba mu nga nele wa sona Ami mi ngi nonu kon ana njabotu baye gor joge nañ kaddu lawbe tewna fi ak kadim waaw kon ñom ñep ak seen rak ak seen mak wa Louga
moy jur talé ak mbay moy ki nga xamé tabarakallah tam moy esal jakaji yalla ko ko yalla man lo parce que mag ni teud ci armée li rek lañ bëggoon famille bi nek ben walu ko bismillah ah alaji tala nga da dama insane tout bismillah min setan dim xam nga li tax may djel du sans parole na man ibrahim waxal na ma so gisse may wax rek dafa am suñuy mag yu fi dawlu won nekkon fi doon suñuy mag muy mas ak nyaase ak modou modjom nak ma diko ñaan yalla na yalla séral ya xam té doli ko barké yalla musse no bok ben bay té lu nekk defal nañ koy bayima lu nekk defal nañ ko mas moy suñu taw ku ne xam na né musse def lenn lu naqari nyaase top ci ak mbay jom mi ci jëwalo modjom nak yalla jox nako muy suñu mak nekk fi suñu kilifa yor pou sa di ñaw jakka ji moko fi jëkka def wallahi armée li moko jëkka tabax jakka ji mim koy defal def ci lampe colma def ci nap suñu deug rek neela ma du deug kon nak la la bëgg nañ kenn ku ne tacc ma ci modjop kuma tacc yalla nang ko fekke lo rek mom tax ma am ci parole may ñaan nak taala yalla nga gudd fan yak sey rek la mëna yéene yalla na ci jitu ma bëgg na nga dolé takku def ni sa bay daan def musu ci atan lu ñaaw musu ko wax ci gattal yalla yalla guddal fanam njabotu ñaase yalla yalla tek ñom loxo njabotu mbay job mi mbay fatikan mi de sunu khalifa njabotu taala ma ngi ñaan na kul xum kuy doom juma jur man seen demul li allo man seen demul courant bay coupé top leen ah bokk ben e man seen badjen la may ñaan nak yalla yalla guddal seenu fan te doli seen wërse ngeen doli takku rek limay bañ dal amon na fi nan doli takku te li ñu commencé yalla nañ ko yeggal ci barke seigne fallu yalla na leen yalla jappal te mësuñu tatakum dog loolé la am sa parol sama mam way waaw dama ne alo waye nak sant na la gëreem na la ndax fo tollu dima wo mbolam lu mbay beegu jur worna serigne touba mbacke yalla ak yondibe serigne touba xamna ne amnañ ci man ak yek ma ngi ñaan nak yalla yalla guddal seenu fan bay papa job yaak mas ak njogumi ak manja yalla yalla guddal seenu fan ak dom yep nak ci barke serigne fallu sant na len gëreem na len yalla yalla guddal seenu fan mbolam njogumi nak ma ñaan yalla yalla guddal so fan barke serigne fallu mbacke me nak sama mag je yalla yalla yekati ko ak tiat me di tiat bu goor muy mbay sama xol fess nak dama konta yalla guddal seenu fan sant ak molem ñi nga xamne ñoy sey njabot ak demé ne kino mam jogu neene mi ngi lay delo wat cant li di la sant di ko sey njabot ni nga taxawé taxaw noné gu ko raw lañu taxawé jox na né respecté ko itam lool nga wax itam ñi ngi lay sant waye ñi ngi delo wat sant taala di ñaan yalla yalla ko yalla doli wërsegum waye itam molo mo gis no rek su montar ko taala ko sant sant nga ñepp waaw wa keur mu djobi tam wax deug yalla sunu mam yalla ko yalla xare aljana waye tam dañuy sant tam ñepp goor ak jigen mak ak naw ay commencé sama papa yi fi nek ak sama tante yi ak sama rakki yi goor yi fi nek ak sama mag yi bayuma ken ma ngi leen di xamal ne ndajami comme nim commencé ni ni ñi ngi ci am mbekté mu mak xeyna comme liñ waxe première édition la e ngeen deglo comme niñ waxe première édition la njangat da ci am lu bare bare lol nak du dara xeyna beug beug we ak yeenu ju bare moko waral quoi ñogi ñaan yalla ba nga xamne benen yoon benen jamono bu ñuy tollu dana doxé nenen mu gëna doxé ni li nak mom daja réussite am na ba paré ndax première heure yi mom ni la mëna démé nañ sante yalla ba fi quelque parce que li dess ci all bi mo ëpp li fi ñew déjà famille am ñoo xam gisoo leen fi am nañu ma remarque ñoo xamni ñewuñu fi nekkuñu fi peut-être seeni parents sax nekkuñu fi donc ñoñu après waral ñeena mëna dox lijeenti leen ndax jamono ji kuy dox ku ne ba andul ak say mbokk ando kenn ndax bo démé and ak mbokk jambour ëlëk da nga dem ci mbokk jamu ñu la jogal do gis bo do gis say mbokk te and ak say mbokk mo gën rafet kon nak am nañ bëkté déjà li fi jotta dajja rek am nañ bëkté contane nañ ju baax bu loolu jalla nek taala job la tuddu di doomu Eladji Modou Diop man may taawam bon ki fi nek nak présentement soxna job la
ma nga nele ak Ndey Diop sino Mbaye Diop mi ngi fon mais Mbaye demna dafa am contretemps demna bon ñi ci dess nak mënuma len lim ñep mais ñi ngi ci all bi ñewuñu ñen ñi voyager nañ ñen ñi ñi ngi dem nañ fenen mais ñom ñep ñi ngi fi mais ñom ñep souf ndiobel la parce que genn wala man fi la juddo souf si nga gis ni fi la juddo xam fi lu bari yag fi te moy sama dekk ciosan te musuma ko bañ te yagga defar rek la fi nek manam kuy defar sax dama nan suma nexe na la ma la ñëkka defar man bien sûr fi lolou yag na ko def ndax yeena ñu fi am suma ko mënon def tay dana fi def lepp lu ni def ci doom adama ndax dox na ko fi ba tay limay wax do deñ ku fi yag guna fekke ngoko fi donc lolou ñun ñëpp tay ma ngi gëreem encore ñi nga xam mo top ño nek sama kanam comme ñuy commencer initiative bi muy ñom ndiasse ak ñom yankobak ak ñi ci def ñu mënta tudd ñëpp ñu ginaaw yalla bu doxé ba aksi fi ñom la ñom lañu gëreum ñom seen bop ñu gëna xëccat doomu adami aussi ñu duggalalisi parce que li bu jallé dana amane jangat waxtaan ba ñi xamne nekkuñu fi man leena wo gëna mëna wax ak ñom ñu gëna dugg ci biir ñu japp ci ndax bu ñëpp gëna japp day gëna baax man mom amna ci mbektam lu vraiment réussite la pour man li réussite la du échec réussite la mais nak prochainement peut-être ci lay gëna doxé comme niñ ko gëna bëggé ndiobène nak day dëkk bo xamne ñun fi lañ ciosano bañuñu fi dara suñ sañon moy daq New York buñ sañon lu rafet ci aduna fi lañ koy indi lu fi way defu rek xamal ne mënoko wala mënogo fe aksi mais kenn ku ne am nga ci yene ndax buñ ko bañon kenn du sol dalam ñew fi fi dañ fi garé goudi ak beccëk heure bu ne ñew nañ ko fi lu ne wax nañ ko lu ñu def kon nak bëgg bëgg bi amna kon nak yalla na yalla may katan ñi fi ñew ñep nak parce que ya des jarbat ñi ngi fi ñom ci lañ bok ci famille bi lañ bok ak ay yenen ño xamne kuñu fa dal mais manam liñ bëgg dal manam ñu gëna xëccat leen fu way nekk lu mu sori nañ ko fexé lijeenti mu ñëw bokku ci famille bi ñu gëna gorgol gëna bolé xol yi nak té liñu defit aussi nañ ko def ci sincérité pa ñu def ko ci wax bala ké wax gauche ké wax droite wala ké laq su neeg bu wax bu ñëw wax fi man lool mom bëggumako suma sañon bu ñuy def dañ lu way même boyu saga nit sa nga taxaw en face saga ko nga wax ko ne ko ni la man non la ko bëgg mais bu ki waxe soufron lal gi ké wul bëti ko wax fenen lool vraiment nañ ko génné suñu xol nañ ko génné suñu biir bon voilà ana mam fati ay mam fati ak soxna may ñi fi jog leen ana mu gisuma leen déjà voilà mom déjà moy pap diop ko waré présenté pap diop moko waré présenté ma nga neulé ak soxna may voilà ñom ñep ñi ngi fi bu jallé nak badian lawbe mi comme ni doon wax légui mom lu bax rek la bëgg badian lawbe sok man chaque jour ma jot ko téléphone bul yak defal na sa papa dan def ba maire bi gañu Dakar burk dem sax daf ma woné ma ba jalla ji nga manako badian le même jour la ko yek moy waron na ma ñew mais déjà jalla ji na après quoi manako soxna sax dem na mu ne ma dil dem fu sa papa dan def man fu sama papa dan dem ma nga fay dem arrière ma ñom xam nañ ko fi tor sama mbokk papa yi xarit papa yi ne ci all bi damay jël auto dem yenn fa bu soama dem ci kenen même pas un mois def na lool lepp kep ku sama papa tudde dom wala ñu tudde ko dom dem na fa loolu man ma nga dox lool man duma yak lool mom ma nga ci gudde ak becc bon le reste nak moy badian fatikan aussi ñong koy gëreum ñong koy sante ndax momit ci badian la ak badian nogay faté wuñ ci kenn nun manam lu tax ci deret mom dang ko bëgg man loolu samay bëgg xalé yi ma bokal bay xam nañ loolu ci man suma yoron milliard boko bëgge jël dama la jëlal man intéressuma ndax déta bokku nañ bay bu paré bo mo togné duma la falé li jëntuuma la mais nak kenen samba wala demba moy mo nga passé ma virgule man suma bokal dara rek bëgg na la limay bañ kay ñaakal ma fayda wala nga bañ ma yoy la bëggul mais kuma bokkar bay rek yoon jobe ni ñepp ben lañ ci man uma xajante uma chef deug la limay wax ni man ma koy témoigner ma gëna tout ci kër gi mais ma koy témoigner ki moy suñu papa motax joy ñu papa man mi taxaw di wax ak yeen sama papa mom luma bayele moma maye moma yobuma sey mais papa taala mi kër ga sax ñep amu jek amu ñep papa taala lañ koy wax daf ñoo sutoon ni daf ñoo tey papa taala bima gëna nekk xalé amna jaay katu ginar bo xamne ci côté yi la daan joggé xamoo ban dekk la fi mais su daan ñew lu ga ciëp ciëku ginar yi nim ko yéré ni ci loxoy non lay jubalé sur que tout droit samba bu ñewé papa taala daan kep leen reer bi ciëku ginar yi lepp lay jënd mu ni toggu leen ñemé njabot daf ñuy daan takal or di ñu solal ay yéré yu riche xalé yu ndaw laajal awa la bokk génération ñoo nekk ci biir kër ga papa taala lepp lu ñu defalu ci aduna amul ñun ñoko dessel mais mom dessel lu ñu dara koy def da ngay def ngir yalla
lolou ma def nonou ma kenen man nako def fenen parce que ñogu mi ngay wax ni bazin fi ñu solo bazin bari wuna man yone na bazin ma nga nele yone na bazin kon ñu fi solo bazin bari wul nanga ñaanal yalla mom si nga xamni si nanga tek loxo ñaanal ko la si yalla may ko jamm doli ko xewal doli ko sutural ak ñeneen ñu mel ñom parce que le problème moy respect dafa am solo ci domam te ñi fi nek fi ñepp joxe inte respect ta man lool moy sama bëgg bëgg man mom la gëna bëgg ci xalé ñobé ni respect bobu ñu dox ko lima gëna bëgg dal nañ gëna gor gorlu nañ gëna jappalante yaa ngi dégg nañ gëna waxante dëgg ci biir ñi nga xamne dess nañ te ñëwuñu ñu sol suñu dal dem japp seen loxo xamal leen bu dé mak mas mele dañ ko wëra jëli mas dañ ko wëra jëli mu ñëw bok ci biir ñuy waxtaan ak mom comme ni ko baye mbay waxa légui gono yu dëgg la mais magi nañ ci bok di lañ mag ni xalaat bien vrai xalaat du yaqku kon nak man sama wax bari na déjà trop quoi ma ngi len remercier OK merci wa jerejeuf tala kaddu yi rafet na ma sha Allah yalna li yalla jappale la parce que nday mi borom kërëm manana ñettel bi tofom la moy Omar Ndiaye waye momi tam yaq fa dara ak soxna male gis nga amna solo njabotu baye la ba job lañu jox kaddu gis nga tala dama dem ndanku be ci gamu ga negate modou gay ak khalifa be xamul ñaari wajur yu jur seeni wajur ño bokk ño topante loolu tax ndañe fami di bax parce que amna ño xamanté ma nga ño xamanté kérok ma leen ko leralal waaw kon ñun bu ñu ñëw fi li talal wax lu am solo la ana njabotu bay la ba sona anta jobita minini bay ñoko di ñuko présenter ana anta job anta yow lay waxal hein wa njabotu baye la ba lañu wax ma ngi leen nuyu di leen sante yeen famille ba njobeen amma seen fay man doomu ablaye job ak nogoy gey sama papa nak xawma ko baye tala moy mom tala job mom la yeen ak goro job ñoma duggal école bi may tout tank la sama papa gañu ñi la xam motax ma dugg ci famille njobeen luma xam ñoo ko xamal man may rakki sadiq job ak mbay kaba ñom nak dañ fay nekkul benn bu jigeen lañ muy man di bokk ak ñom day kulé bay ak fadj job tamay présente turiyo wa ak fadj job ak xujjo job wa ablay doomu sadiq ablay jogal na xol waaw doomu sadiq job ak kinefal mom mo ñew papa man ak sama wax am baxna ablay job doomu sadiq job ak baye lay job am sa mi baye lay job mok moy papa mok sadiq ak mbay ko ñu bok ben baye pap ta lañu bok pap goro job ak papay ante mi ñu bok nday ak baye non la affaire bi demé ana ki ara male ada ak tala male kele ta djol taxaw yow taw djol taxaw ara tala solo ada job male papa tala job moko djur papa tala job ak baye ablaye job ño bok nday ak baye a tala male tala job papa goro job moko djur mok ablaye job ma nek dagal ak mout job ño bok ben baye mom khadim ku nan khadim job la bokal nday ak baye mok ak ki mek dama baye len sen baye ño bok nday ak baye non l'affaire bi demé